fum demé si ani fu neex la def yow ok xamna war na toj mi xar la yow suma ngi yon dama lay yobale sax ñu and dem fa man nga xamne yoy rek lay wër day na ay boy mo la xalé yo xamne waxal way lay man nga xamne yoy lay wër lay billahi wa kan mama envoyé message ni numéro bi de xawmako ah yaangi ci dess way bi ya xawmako ah waxal ak mom rek ah man lan lay wax ak mom ah ñu na la kay tontu ko rek yow baxam waaw kay de nar mo ngi bëgg rek ah fu fat sank rek billahi tay mom moy doomu nar bi mom chaque jour musée waaw mama sidi ni school baaka kam lay gëni non man da xam na ci na lay go xam am baal tofa mbaxam moy ya billahi ki mo da ko jouer fop mais tay mo guñ na ka jouer xom wala la ba boy wa fils lu ñu waxtane nga ru yegal won nek ci boy xolal man boy mo ki ñi la mel ma xol ma ben numéro ma bañ wa wonu profil la mo xol wa wonal ki xalé bi mu xol ko nu mako ah wa ja wa ah ma mi setof setof samay tok wa moy moy yi nga nekay sa ah ma ta nga nekay ci forme rek photo yi nga nan photo boy day photo ndjay chaque jour yang koy gis ñoy to nga diko laaj ay boy boy sama fans la ah ma setof da nga def da ndjay nek len ci ndjay xam ala pour whatsapp wa na gaw pour am nga connexion hein wala bu fekk amo rek ma partage rek nga def gaw na boy boy ma sa papa na ñew na ñew na ah okay wa jaayef boy ñew na de okay mais boy par ngeen ci envoy wa envoy na ko taluma len wa ba bu ko xol ki ki wute wala ñew de ci dafa entrer sa kungal la kungal yu ba bu ka ki am dara la da nga so man genn na la samay wax sax ya xam de ya ma ci dugalon ma deug samay wal rek say deug say wal ba kay na ki nak vraiment da wute yow ko ko ni jantale rafet ko lu tu ñemi ya da bëgg na li pare na ci ni ki de suma no be dama koy accepter vocal ko lo vocal boy do ki ñu deglu Ça va Denis, ça va, yang si jam, ça va. Ay ki yow la. Ah, mané bëgg na ay. Boy, oui man la kay man la gis nga dé man ni la mel naturel hein chaque jour damay dem salle tu vois matin soir xam nga dem geej man limay sama liggéey damay xey entraîneur tok amul lumay jox boy ki ñëmé na yalla dé billahi da ñëmé yalla yow fo démé geej la la non yow demo geej demo sal man nga fini di rek boy yow ñaka nuru xey di xawal doxanati buy ñu bayil ndi nga ko fulo ko dé bayil boy doxan di wax loolu ndi buñu ñëw ci ñaar amulen geel amulen ko leen doxan ko leen doxan mu bañ ba ki doxan ngeen yaq mais kep ñu doxan dañ koy wax li fi nekk aw yow la ko ñe yow mënu ma lay gis légui ni dama soxla dé wala bari gis li ay waxu gisante nga may wax ay si tan nga ciop de bay nga bar de xana wa gis ne ki te ku ko gis ciop man sax sama morom bu ko gis won ciop tel na dal man dem kay ki mbaka mu top whatsapp bi di wax lu yow top ak whatsapp bi yow nga xam lu ba yela sans rek top ak whatsapp bi ba ñom ñu ko bëgg wala lolu yaay bañ su la nexé légui sax nga gis na amul benn problème légui ma légui da ngay fexé jël ci rara ñew ba ci côté lamb fall bi légui wo koy fi tolu so wule ma ngay jëg lé mu maw alouy ça va solo né wa yo lay xar da ya ngi ñew Denis. Ouais, tu es là. Va monter bir kay. Denis. Moi kay ouyou. Ça va. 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 Ça va.
Mamam ni ñutale koku dafa ci ni ni am ay bisex yam man la xey boku tayew way yow ni nak ci dana fi tax bi boku tayew fan man ni ma xame ha ko bi dafa ñe fi man lu koy doye yow bi ke Dennis mo fi nga wal mo ko man la ni du yaw ci wasam bi man no waxal waxuma yam Dennis la do waxal yow sa yaxi man waxuma yam mais entraîne rek man la lay doye yow man la Ouais, dis-moi, moi, Dennis, t'as un sort de fait que tu es un peu plus de temps. Qu'est-ce que tu as Si, je suis un peu plus de temps. Si, je suis un peu plus de temps. Si, je suis un peu plus de temps. Si, je suis You don't yam. Jël sa bagage, nga dem ci biir. Sino ra dama lay dakk. Jël sa bagage. Ki ke dem ka wara da. Jël sa bagage. Ra. Yow ne ra la posa na yow ci kër ki yow fi la posa. Ka def ko bi mo ko la. Yow yow fere emission nga. Bo be ngandal. Ko ko tor rek bi ni ma la yagne bo ko bi ni nek. Su su la sawlal bi. Nga yow fi da nga yida da nga may rouwe. Go